Modou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf artémisia di gàncax gi ñu ne moom la waa Madagascar di fajoo suñu réew di Sénégal mi ngi xol lu garab gay saf journal L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtam mu njëkk li nu ñaan ci wàllu paj essai clinique fa la ñu jëm ak artémisia bi ki leen ko wax mooy professeur Daouda Ndiaye coordonnateur scientifique bu protocole d'essai clinique bi jëm ci wàllu Covid organique gi nee na mook ñi mu àndal di liggéey ci protocole bi liggéey nañu ba sottal tey ji la ñu koy jébal waa ministère de la santé nee na ci waxtaan wi mu seq ak waa L'Observateur luy jot na toll nañu foo xam ne di yoxe ka yokko ko ki waratuñu ne coronavirus bi mi ngi law bu baax a baax libération nañu sébu bu të tàkk wet gu ne la ñu koy wale li ñu ne mooy faj coronavirus bi ca Madagascar suñu réew di Sénégal mu ngay lijjanti ndax loolee mën naa faj ba sama am déet artémisia gi yegg si na Ndakaaru bërki démbu ci altine ji ba ñu jébbal ko waa direction de la santé ngir ñu càmbal ko Vox Populi mel ne ku naan ñu lu ñuy def warees na cee gaaw balaa Covid-19 gi di yegg cib dayo maanaam li ñu naan pic juróom-ñetti téeméeri cas coronavirus jàpp junniy cas Vox nee nañu ko yóbbu séntu ko ci réew mi ci fukki fan yi di ñëw professeur Fortes bu hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne guddi yi ñu toll na ku nekk ci ñun jàppee boppam cas contact ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi ñu mën fa jànge beneen xibaar mu di téeméeri doomi aadama yu manqué ñaar yu ñu faj ba ñu génn l'hôpital ci 48 heures yi ñu génn maanaam ci ñaari fan mu di lu rëy lu waa kër docteur yi def la Sénégal ne ko waaye terewul ñoom waa kër docteur coronavirus bi mi ngi leen di def lu dara jarul ubbil yéenekaay bi personnel de santé bi la gis na ñoom it mbas mi laal na leen bu baax a baax firnde li laas nañu moo di ci Mbuur ñaar fukki agent de santé ak ñaar ña nga fa ñu confiné ci hôpitalum Ndaamaatu bu Tuuba am na fa ñetti agent yu corona ca Medina Gounass ga ca Kolda médecin chef ba fa nekk dafa corona ba ak njabootam quarantaine nañu leen Le Quotidien nañu ca Medina Gounass googee la fam doy na waar ne ci diirub ñetti fan rek am nañu fa fanweeri cas coronavirus ak ñeent téeméeri doomi aadama ak ñeent fukk ak ñeent ñu fa confiné témoigné nañu Medina Gounass kaala ci biir kaay la fam bu doonub kaala ñu ne cas communautaire la ndax foofee mboolem li ñuy ay ci couvre-feu bi dara la ñu ci bàyyiwul li ñu santaane ci jamonoy coronavirus bi lu ca bari defuñu ko rassemblement ya ma nga fay am ba léegi nit ñaa ngay àndandoo di julli ji ca jàkka ya témoigné nañu fi kilifa yi réew mi mujj moo di jëli sandarma teg leen Tamba ngir bu ñu gisee lu jaaduwul rek intervenir intervention bu Xaadim Bamba Diagne ci l'Observateur ab économiste la di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom nee na waa l'Observateur yoon yu ñu jël bu ñu ko wàcc lu coronavirus bi dinañu gën aw demee ndax réew mi ngi xelu lu mat sëkk jëm ci musiba maanaam catastrophe Bara Gaye njiital Clean Oil coow topp na ko ci réew mi ngi ne gàññi ci journal yi ñu xëyandoo tey mu di ci l'Observateur L'As Grand Place La Tribune ak Libération ñoom ñëpp xëyee ay mbiram moom Bara Gaye patron station Clean Oil da doon takk jabar ci jamono ji nga xam ne dañuy tere dajeek dajaloo mu woo mbooloo ca këram yëf yi siiw gendarmerie jàpp leen Libération nañu mook jabaram ji yëpp ca section recherche bu gendarmerie fa la ñuy séetoo fa la ñuy defee seen lune de miel L'Observateur nañu xale bu jigéen boobee doon marié ak Bara Gaye Adja Diène la tudd ñu gën koo xam ci Zeyna mook jëkkëram Bara Gaye Clean Oil gendarmerie la ñu mujjee La Tribune nañu du ñoom rek ña newoon ca mariage ba ñu ci mel ne ñaaxarañ loo snapper bu président Macky Sall Alassane Mbaye griot VIP Adja Diallo mannequin à la retraite Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu borom sama yaay may ma Papa Ndiaye ñoom ñëpp ak Bara Gaye Clean Oil mi doon takk jabar ñoo nga gendarmerie ñu téye ci garde à vue Libération nañu xale bu jigéen bi ñu doon takkee ci la bokk dafa dawoon waaye gendarmerie jàpp nañu ko. Savon de Marseille